du ñàkk ma jël appel bi ma ñëw. waaw léegi nag ki may woo téléphone nii sax moom wax dëgg yàlla bañul sax ko tudd turam ndax ku baax la day ñaan rek muy Baye Sall ménager Wally moom laa ko pel nii moo ma woo ñaari appel yëpp buggul ma sori ci cas bi maanaam ci mbirum Biggi nee na ma bëri ngi fi la affaire bi rek pour maanaam ma bañ cee sori ndax moom sama xarit lu ma ñaan naa ko may parce que li may bëgg a wax dafa rëy lool te li may bëgg a wax nii dafa garaaw torop waaw te man cas bi dama ko maîtriser téye ko te xam naa Biggi ñàkkul ne mooy woo Baye Sall di ma woo te Baye Sall wax dëgg yàlla sama waay la lu ma ñaan ma may ko waaw mais waaw léegi daal dama koy bilifig nii bu gaaw rek waaw dama koy bilifig bu gaaw waaw léegi xam nga nan la ñuy def léegi waaw léegi amul problème léegi dañ koy bilifig bu gaaw léegi ba nu ma woowee wax ma loolu man dama cee xalaat ma ne est-ce que loolu dëgg la est-ce que loolu dëgg la parce que jigéen tamit soxla na xaalis soxla na lépp mais tamit xaalis bàyyiwu fa booy bi xam nga yéen ñëpp daal ku nekk nandite nga man du ma soriwaat ci cas bi mais xaalis bàyyi ko fi léegi nag li war a tas bi exactement du ma ci ñëw parce que dañ may woo ay téléphone ak yooyu te ndaw si du wax lépp dama leen di tegal audio Sira damaa woo Sira wax ak moom ay audio dama leen di tegal ay audio yi Sira ngeen dégg audio yi ne Sira mooy wax lan moo ko génnee ci sëy bi lan moo tax mu ñaan baat moom nag waxul carrément ne Biggi du góor waxul carrément ne Biggi maanaam bunta laal mais ni mu waxee ak ni mu kiyee rek moom du wax lépp ndax bëggul lu ñaaw moo tax man tamit du ma bëgg lu ñaaw comme que Baye Sall bëggul lu ñaaw na rafet Baye Sall ni mu bëggee ñu rafetal ko noonu rek Sall sama waa ji loo bëgg mooy am maam Saliou lépp loo ma ñaan ma may la ko moo tax du ma wax lu salte damay teg audio yi nit ñi dégg Sall yow damay teg ay audio yi Sira di wax Sénégal di dégg mais du ma wax lu ñaaw du ma wax waaw léegi 2 minutes ma ñëw aca léegi nag gars yi comme ni ko Baye Sall bëggee Baye Sall bëggul di wax lu ñaaw Sira tamit bëggul wax lu ñaaw mais li ko génnee ci sëy bi moom dinaa leen ko tegal ba mu leer te moom mooy wax ngeen di dégg Sira laay teg ay audio ngeen di dégg man ma woowee waa côté bële tegal ma da ngeen a yaakaar ne sëy xaalis la pourquoi ngeen koy xas da ngeen yaakaar ne sëy alal la du alal non jigéen day soxla lu bëri yoo xam ne nii mënu maa dugg ci ay détail nee na moom manqué wul dara kër Biggi déglu leen ma bu baax léegi da ngeen may déglu ma wax leen li ma Sira wax nee na Biggi nit ku baax la mën na teral jigéen manqué wul or manqué wul perruque manqué wul dépasse manqué wul xaalis manqué wul yére manqué wul dàll manqué wul dara loo xam ne jigéen da koy manqué pour jëkkëram bañ ko defar rek Biggi ko koy defar lu manqué nan teg point interrogation lu manqué nani wax lu manqué rek moom moo ma wax nee na ma manqué wul mooy wax ngeen di dégg manqué wu ma or manqué wu ma yére manqué wu ma dàll manqué wu ma xaalis ku mën a teral jigéen la
nit ku baax la moom moo koy wax ngeen di dégg carrément lu manqué nee na manqué wul dara. léegi nag dama leen di tegal audio yi ngeen di dégg man dootuma wax parce que Baye Sall damay woo di ma ñaan te Baye Sall sama xarit na lu ma ñaan ma may ko Baye Sall ménagère Wally yàllaa ñu boole man ak moom ñu xamante depuis Sidi Diop Sall dama toog ak moom toog ak Wally ñu nekk sensibiliser Sall gin ak carax yi tànk yi weex tàll bu sol ay caraxam mel ne surga bu jógee kër Momar Sarr ma ne ko Baye Sall ma ne Wally mu ne maa Wally xool ma ne ko Baye Sall gis nga ko war na laa sant war na laa gërëm mu reetaan ne ma lu tax ma ne ko kii ba muy ànd ak Sidi Diop tànk yi dafa weexoon muy soli carax ñuy balagante di reetaan Wally di reetaan man ak moom dafa yàgg Baye Sall man ak moom danoo yàgg lu ma ñaan ma may ko lu ma ñaan dinaa ko may waaw yàlla na ko yàlla defal jàmm nit ku baax la waaw léegi nag xoolal Sida moo ma waxal ci boppam dama Adama ma ne ko mu dema manqué wu ma dàll Adamo manqué wu ma yére Adamo manqué wu ma xaalis Adamo manqué wu ma ay or Adamo am naa liggéey Adamo am naa mbindaan bu may toggal Adamo lépp luy góor di defal jabaram pour mu kontaan rek bigi ma koy defal Sira lu manqué man nag du ma wax léegi daal en tout cas daal xoolal man bëgguma kenn di ma dugal ay di ma yóbboo man awma ay détails quoi yu may wax ak kat kii ak yooyu léegi xam nga léegi lan la léegi xam nga lan mooy dil bi léegi damay teg ay audio yi Sira ngeen di déglu Sira day wax bay jooy Sira day wax ak man bay jooy di jooy laa la wax jooy non Sira mii ku mérito soutien la ngeen koy saaga nday di ko xas ngir benn bigi pour lan naka la jigéen mën a am moroomu jigéenam xooloo kaa bi xamoo nu mu demee ngeen yëkkati rek di xas Sira ak di ko saaga ay nday ci plateforme yi fu ngeen ko teg bàyyi leen loolu te ngeen arrêté ko tey mënoon naa taf fii bigi di saaga ndayam di wax lu ñaaw di ba jàll ci kaa bi li ko waral tas bi te bala maa ñëw ci kas bi damay commencé kan la waroon a jëkk a takk ak takk gi nu mu demee mais Baye Sall bu maa ñaan ma bàyyi Baye Sall ma ñaan moo tax ma bénéfique ci bigi mais li ma waroon wax ci bigi du lii de li ma waroon wax ci bigi moo ëpp lii mais Baye Sall lépp lu ma ñaan ma may ko lépp loo xam ne Baye Sall ñaan na ma ko ma may ko ndax dafa am fu commencé am fu yegg loolu moo tax léegi damay bàyyi audio yi rek Sira di wax ngeen di dégg bisimilah tey dama leen a jëndal ampleur kontaanu leen pour di mën a dégg son yi tey de lii laa leen jëndal pour son yi di mën a leer ngeen di dégg koy wax ak ku waxul léegi laa ko jënd spécial pour cas bi bisimilah ñu déglu Sira aca ñu déglu Sira. allo mon ça va j'espère que yaa ngi si jàmm. bon man xaw ma wax. xaw ma. soo baa ngi leer. mu ne ma ko sax.
mënul ko sax waaye lépp lu am rek dama koy sante son baa ngi leer wala yàlla lépp lu mu teg jaamam wax leen ma ndax mi ngi leer ma bàyyi audio yi mu dem son baa ngi leer acca ma bàyyi mu dem bismillah. Adamo ça va j'espère que yaa ngi si jàmm. bon man xaw ma wax xaw ma coow mënul ko sax waaye lépp lu am rek dama koy sante suñu borom te xam ne yàlla lépp lu mu teg jaamam rek c'est parce que da koo war a mën a dékku maa ngi koy sante yàlla bu baax. nit laay val ma waxal ma xamuma ma def dara amul problème damay xam ne yàlla dogal ne loolu loo war a am waaye concernant ki ma ko fekkal wax dëgg yàlla sama diggante ak moom gisuma ci lenn loo xamante ne nit war na toog dima ci xas wala dima ci saaga ndax bu may dugg ci sëy bi Adamo xaaru laajuma kenn avion te pourtant dégg naa lu ne te malgré dama dugg ci sëy man su lu may génnee ci sëy bi du ay waxu sénégalais wala ay waxu nit moo may génnee ci sëy encore une fois li ma jotaleeg sama jëkkër c'est très simple man maa demandé le divorce et je l'assume pleinement divorce bi ma koy demandé nag boobu maa ngi Kaolack mais bi ma ñibbisee lañ gën a leeral mbir yi bi ma ñibbisee